nu baal ma tuuti nag ma ñëw ci lu ma bëgg a xaw a amos leeral tuuti muy fii ñu nekk di Baxdaad gi tuuti la ma ciy leeral tuuti mooy dëkk bii de dama fay ñëw sanc si fi dikk fi dikkin woo xam ne mooy dikkiinu Serigne Touba wi nga xam ne moom la ñu digal ci fépp fu ñu jëm fépp foo xam ne nag jëm nañu fa li ñu Serigne Touba digal mooy nanu fa nekkee jaamu yàlla jàng alxuraan ak tudd turu yàlla bi nu fiy ñëwit sunu borom def na ne bu nu matalul li nu bëgg it am na lu ñu am muy ci wàllu àddina muy ci wàllu borom bu tedd bi dolliku nag sunu borom dina ko def ci bépp fu nit jublu tey jullit da nga fa dolliku waaye bi ñuy ñëw fii bu dee wërsëg wala muy mbooloo wala lu mu doon danoo ànd ak moom nu dikk ci ànd njëkk sanc si fii ci dëkkin wi Baxdaad maa ko sanc maa ko tuddee Baxdaad bi ma ko tuddee Baxdaad it maa ngi ko tuddee Baxdaatu Cheikh Abdou Khadre Jilani ndax ku ne xam na ma bi may ñëw fii ñu bari ñi ma jege miin nañu wax jooju bisub altine laa fi njëkk a dikk bi ma dikkee ci laa génnee ko ñu kër gi taxaw dox fii fajar googu yi may ñëw Cheikh Abdou Khadre Jilani la ñu defal xàll mu sol gi mu sol ma laaj kii di ñëw kan la ñu ni ma kii ñëw mooy Cheikh Abdou Khadre Jilani ci yow la jëm si altine jooju yi mooy sama bis bu njëkk takkusaan googi ci laa dikk fii bi ma fi dikkee nag booba fekk na ni fu ma mës a ne di ngeen koy xame nit ñi di fa dikk ci seeni bëgg-bëgg ndax ki bind moom wax ne fépp fu njabootam nekk faj aajoo fa gën a tuuti nit ñi fu ma mës a ne ñuy ñëw di sàkku si te lu fa waay sàkku si da nga koy am loolu moo xam diir bi may nekk kër Sëriñ Ablaay la diir bi may jaar HLM la Parcelles Carrière ci dëkk bi yooyu yëpp ak diggante bi nga xam ne sax damaa meloon ni dëkkatuma ci réew mi diir boobu yëpp mujj gi dem naa ba nit ñi bu yooree wala ngay ubbi fees nañu dellu kër gi te li koy indi rek mooy mbiri àddina loolu colonel Mor ñoom ñii ak Cheikh Mbacke Ndiaye ñi xam nañ ko ndax at yooyu ànd naa ko ak ñoom ba mujj gi daal ma gis ne jàng gi may jàng alxuraan sax day mujj dañ ciy jël lu bari di tibb ci samay naafile ci lañ ñëw ñu samp fii bâtiment ba la nekk tey li fa njëkk boobu mooy benn xayma bu ma fa def xayma boobu yi nag laa fa nekkoon mbokki taalib yi ñoom ñu nekk ci mbaar mi man may nekk ci xayma bi nu dikk fi nag dikkin woo xam ne dikkin wi dara xatu ci lépp lawet na lépp doon nag jàmm ak salaam kon dëkk bi dama ko sañci ni borom Tuubaa sañce woon dafa waxoon ne lam yaskuni mudawwinu fil maskani zalika ila ibadillahi taala wa ihya'i sunnati sallallahu taala alayhi wa sallam dafa waxoon bi muy sañc Touba ne bëggul dara ci Touba lamp yi ñoo ko fa yóbbu autoroute bi ñoo ko fa yóbbu lépp ñoo ko fa def waaye moom day ba mu koy sanc nee na lu dul jaamu yàlla idda ibadillahi jaamu yàlla moo ko fa yóbbu wa ihya'i sunnati ak dundal sunna Seydina Muhammad loolu mooy Baxdaad kon nag ma bëgg ne ñi dëkkee Baxdaad ndax Baxdaad it nit dina wax loolu waaye sëy Xaadim Lo Gaydel la ak njabootam ndax borom kër yu bari yu toog fii sama jëmm ji la may woye fit maay seen wasila man la ñu àndal ci yoonu yàlla ak Serigne Touba ñoom sëñ Biram seen ñii ak ñoom ñooñi Mamadou Thiam ñoom ñooñi ñëpp ba ngay àgg ci sëy ñoom ñoomeeg sama njaboot rek laa fi nekkal ak Alaaji Lo ñoom ñooñi ñëpp nga xam ne ñoom laa wëlbatikuwaat lii nekk ci kaw bopp fii li koy doxal ci seen loxo lay teg bu dee courant danañ def kem kàttan ba mu ñëw bu dee ndox it danañ def kem kàttan ba mu ñëw at mi nga xamee ne ñëw nañ te ndox amu fi sama yitte yëpp mooy ndox ñëw fi musuma bëgg it lépp lu ab dëkk di ko am te ñoom fii amu fi suñ borom nag moo def loolee ba ci jumaa ji nga xam ne naan naa ko it manees naa ko yóbbu ndaam wala ngaabu ndax ñoom soxla nañu jumaay 300 400 millions soxla nañ ko 50 millions rek bu ma leen ko defoon tas ko ci dëkk yoo xam ne mat na fukki ndaam ak juróom yoo xam ne manees dëkk bu ma fa fanaan moom naa dëkk ba man mii dëkk bu ma fa fanaan ci dëkki maam moom naa dëkk boobu yi
manees naa koo dugal foofu waaye nu indi ko fii kon nag damay bëgg ne yar moo fi am discipline moo fi am ay teggin moo fi am dëkk bi amul benn kilifa lu ma wees lu tabbi ci dëkk bii ci sama kaw lay wàcc responsabilité boobu ma jël ko kon nanu yar njaboot gi bëggatuma fi dégg benn débordement wala benn yàqu-yàqu yàlla def na ni tëli bii fi wàcc ba dugg si ci kër gi gouverneur Omar Mamadou Balde mais toog booba mooy préfet dëkk bi moom laa ko àndal ñoo defar tali bii ba mu agsi courant bii man maa demoon ci bureau yi président Ablaye Wade ñu jëlee ko ndufuk gii ñoom ñi ngi ñii toog ma leen di nuyu fi lañ jaar ba tàllamp yi mu takk ndox mi at mi nga xam ne amoon nañu jafe-jafe ci laa bënn teen bi waaye Yankhoba Diattara mi jamono bi mu fiy nekk ci mairie bi la defoon yitte ñoom ñi ba ñu indi ndox mi fii bi ñu indee ma taxaw ci branchement sociaux yi fi mujjee am man mii maa ci taxaw ak Mansour Faye ba fu ci bëree bëri cautionné naa sax sama alal ngir ngeen am ndox te xamu leen ko wëlbatiku it bënn teen bi def ko foofu yi te bi may def loolu it maa ngi njëkk a wax fii bis may leen ku ne xam na ne lu ma tabaxee nangami kër ca Almadi dëkkee ko luyee ko yàlla xañuma ko waaye bu ma dëkkee fii nekk ci yéen nag bëgg ànd ak yéen dundal diine taxawu diine dundal Serigne Touba taxawu yoonu murit loole moo koy waral kon nag ab yar ay teggin loolu laa fi bëgg ku ko mënul def nag dinañ taxaw beneen taxawaay ndax fii nag sañceewuñ ko lu dul alxuraan ak sunna ak yu baax yi nga xam ne ci lañu sunu borom nekk ndax bi ñuy dikk fii nag sunu borom dimbali nañu ci xeeti futuhaat yi ni ma ko waxee ba pare kon loolu yi laa bëgg nag képp koo xam ne nekk nga fii teen bii bi muy bët nii ma Cheikh Abdou Khadir Jeylaani feeñoo tur wi fii la Serigne Touba fii wax naa ko fii ak gàmm fii la feeñ ci wetu teen bi ñaan ma ca ndox mi ma jox ko ci ndox mi mu ne ma xanaa fii mooy Baxdaad ak ya ca wëy ak ya ca wëy ak ya ca wëy yooyu yëpp kon maa ngi sàkku nag njaboot yi nekk nga xam ne ñi ngi fi dëkk ak man ndax tey ku fi fanaan kilifa goo jàpp bu dee jàpp googee dëgg la ci wàllu tariixa bàyyi sa kilifa waaw wérdu wu fi nit jàpp ak tariixa boo mën a nekk ma nekk fii ngay dund ak man soo tëddee guddi man ngaa wat ci yàlla ne may sa kilifa billaahi wallaahi ak tariixa boo mën a jàpp xalwa boo mën a def boo tëddee guddi boo yëngalee la nga yëngal di nga xam ne amoo kilifa gu ma ëpp kon nag yar laa fi bëgg teggin laa fi bëgg jaamu yàlla laa fi bëgg jub wéyee ndigali Serigne Touba yi ñuy sant te ndigal yooyu ñuy sant nag àndut akub safaan kon lii mooy li nga xam ne moom laa santaane ci dëkk bii mooy li ma bëgg ci dëkk bii ay kilifaa fi nekk nag di ay borom kër am na ñi fi nekk ñoo xam ne lu mu doon mën nañ koo faj waaye it dañoo nekk sama ginnaaw di déglu ndigal rek kon nag képp ku nekk ci biir nag soo jaarul ci lii di nga fi xat wala may dinaa jug ci yow ci weneen fànn woo xam ne ku mu mën a doon rek am na loo xam sama digg ak yow wasalaamualeykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf